Mhm. Bismillah. kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam di ko taskiya di ko jegeel sunu boroom subhanahu wa taala toll ci suñu dars 66 muy juróom benn fukk ak juróom benn tolloog li nga xam ne mooy ismu zaati yi muy turu Allah ñoo tolloon ci abiyaat yi nga xam ne ci la sëriñ bi leerale ne nit ki lu muy jëf rek yàlla war a tax te jëf ngeen yàlla itam mooy tax mu amal la njariñ mu ne woon wa amal liman iza lahu amilta bi wajhi al ixlaasi ridaahu nilta wa amal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarayni ma taxshaahu noonu la ko toppee mu ne kon yow wa amal na ngay jëf liman ngir yàlla mi nga xam ne iza amilta ndéem jëf nga lahu ngir moom bi wajhi al ixlaasi ci anamuk sellal nee na kon nilta nga am ridaahu ngërëmam nee na looy jëf na yàlla tax teel jëf ngir yàlla te sellal la ngay jëf nee na loolu de boo ko defee la nga jëf mën nga ci làq ngërëmul sa borom subhanahu wa taala innama al amalu binniyaati jëf yëpp rek dafa dépendre ci yéene leen lu nekk rek la nga ci yéene rek nga cee mën a am saa boo xamee ne li ngay def rek yàlla rek tax jëmmi suñ borom rek tax nga sellal ci sa yéene am ci ixlaas jëf ji dana la amal njariñ sëriñ bi wax nañu ko ci maxaalixu niiraan lim naan wa xariru min qabli fi'li niya wal taarafu rashaadahu wa gayya neen lépp lu mu doon ci na ngeen ci sellal seen yéene bala ngeen koy jëf te bala nga ci tàbbal yéene ba di ko jëf sax nee na nga njëkk a xool ba xam loola lu jubla lu mat a def wala lu mat a def boo xoolee ba muy lu baax lu mat a def nga sellal ci sa yéene ba yàlla rek tax nga door a songu jëf ja ngir def ko loolu mooy tax nga am ci ngërëmal sa borom subhanahu wa taala ci laa doon leerale mag ñi ni ñu fonke woon yéene nga xam ne daan nga gis ku ne bërit bay bëgg a def dara sax day eggaat suuf sellal ca loola pas-pasam ak yéenem door a jógaat song loola da yàlla moom mi ngi lay dégg lépp lu toog wax ko moom rek moom dégg na la kon na ngay jëf ngir yàlla di ko sellal soo ko defee am ci ngërëmal sa borom li ngay jëf sa digganteeg sa borom ak li ngay jëflanteeg yàlla ci jaam ñi ñaari wàll yëpp ñoom ñoo mat a bàyyi xel am na loo xam ne yow la rek ak sa borom say julli say koor yaa ak sa borom rek la waaye am na yeneen yu la yàlla sant yoo xam ne ci sa digganteeg nit ñi la tey boo doon joxe azaka loolu sa borom sant la waaye jëf la joo xam ne ci jaam ñi la jëm bu ca bàyyi xel ka lay tagg bu ca bàyyi xel ka lay xas defal ngir sa borom bi nga xam ne moo la sant ngir nga jëf ak yeneen yi ci aju yëpp mu jàllaat wax ne waamal na ngay jëf liman ngir yàlla mi nga xam ne in taktasim dem da nga fàggu ridaahu ngërëmam yekk fi ko mu fegal la fit daare ni ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaxira maa lépp loo xam ne taxshaahu danga ko ragal nee na ba tey rek jëfal ngir yàlla te la ngay jëf lépp bu ci bëgg lenn lu dul ngërëmal sa borom subhanahu wa taala foofu la yonent yi nekkoon fi la nit yàlla yi nekkoon waaw góoru seen borom rek leen ma sa yitteel te neen loolu boo ko defee sa borom dina la gërëm waaye du ci yem waaye dana dox sa diggante lépp loo xam ne looy ragal lay doon doon la yiir ci kaaraangeem ni nga xam ne ni la yiiri gaa yu baax yi muy xisnul abraar ba tey mu ne rek waamal na ngay jëf liman ngir yàlla mi nga xam ne yuxu nii dana doyluloo manistar daahu képp ku sàkku ngërëmam te jaar ko bitaatin ci ak topp yàlla
dana ko doyluloo an kulli ma siwaahu wali si lépp lépp lu dul yàlla. nee na jëfal rek ngir yàlla, jëfal rek ngir sa borom bi nga xam ne képp koo xam ne la ngay jëf dara taxul nga di ko def lu dul gërëm loo sa borom, da la wóor ne sa borom dana la jox, da nga doylu doylu goo xam ne dana la jox ba doo ittiwoo kenn ku dul moom. saa boo jëf te yàlla rek tax ngay jëf, suñu borom dana la féete fépp ba da nga yëg ci sa bopp féete gi la sa borom féete fépp ba doo aaju wati ndimbal kenn, doo yaakaar kenn ku dul yàlla, doo ragal dara lu dul yàlla itam. ba tey waamal na ngay jëf liman ngir yàlla mi nga xam ne isëj tanata ndeem teet nga ndax yowoo ay tereem nilta nga daal di am alkaramata tedd nga wa kulla bughyatin ak bépp xaymemteef. nee na ba tey rek del jëf ngir sa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo la bind moo la moom. ne la yàlla mooma de li feeg yaa ngi moytundi ko ay tereem di ko sori nga am lépp luy teraanga te lépp luy sa bëgg-bëgg itam sa borom defal na ko. isajtanab te ndeem teet nga ndax yow ay tereem nilta nga am alkaramata tedd nga wa kulla bughyatin ak bépp xememteef. kon boo déggee ni sëriñ bi waxee ci ñeenti bayit yooyu, bu njëkk bi mi ngi lay wan ne boo jëfee ngir yàlla sa borom gërëm la. di la wanaat ci bayitu ñaareel bi di la wan ne bu fekkee looy fàggu yàllaa tax, bu dee looy fàggu bu dee mbirum àdduna sax toppi ko yàllaa ci sa yéene ba tax nga di ci sonn, suñ borom dox sa diggante lépp loo xam ne yaa ngi koy ragal ci kaw suuf. soo dee jëf itam te sàkku ngërëmam rek tax ngay jëf, dana la doyluloo, dana la jox ba doo soxlawoo kenn ku dul moom. di feeg yaa ngi jëf di moytandiku terey sa borom itam dana la jox lépp luy teraanga ak lépp luy sa xemmemteef. kon loolu lu am solo la. sëriñ bi jàll wax ne xubbu zawali ni'matin an muhtadi huwa al musamma indahum bil xasadi. xubbu zawali ni'matin sopp dañu xéewal an muhtadin ci aji jub, huwa moom al musamma mooy la ñu tudde indahum fa ñoom borom xam-xam ya bil xasadi ci kañaan. xasad muy kañaan ñeenañ mooy nit am xéewal nga bëgg mu ñàkk ko. xubbu sawali ni'matin an muhtadin, sa mbokkum jullit sa mbokkum taalibi suñ borom defal ko xéewal defal ko teraanga nga daal di ko koy ñàkk yéene bëgg mu ñàkk ko, ba lam ci ñàkk sax nga daal di kontaan, musiba mu dal ci kawam it nga daal di bég. neen loolu mooy añaan. lu tax mu bëgg mu ñàkk xéewal googee du dara lu dul rek jàmmam a nga ca, xéewalam ma nga ca. moo tax ma ne li kaw nii ngir nekkam fii xaa ca xéewal googee la xoo di ko ñeel salaaxun yéwénaluk mbir. gis na ne ay mbiram ma ngay yéwéne ci xéewal googee ko yàlla defal, mu añaane ko bëgg mu tàqali ko ak xéewal ga. ay mbiram ma ngi cee yéwén. wayur tajaati def na yaakaaral la ñeel ko bihaa ca loola itam alfalaahu xéewal jàmm. mbir la mu ko yàlla defal moo xam ne aajoom ma ngi cee faju te ñoo ngi ko ci yaakaaral tam ak mucc ak jàmm ak xéewal. loolee nag kenn daal di ko koy añaane bëgg mu tàqali ko ak moom, ba su nekkee ci ay jafe-jafe mu yéene ko ko, bu ñàkkee lam amoon mu yéene ko ko. ne nañ loolu day mooy añaan. moo tax mu ne wa tujulu alxasada dahran nicmatuhu liza kama tasurruhu musibatuhu. wa tujulu day jàqloo alxasida aji añaan ji dahran diirub jamono nicmatuhu xéwalu mbokkum jullitam moomu. lisaa ngir lii kama ni nga xamee ne tasurruhu dana ko bégloo musibatuhu musibam. te nee na ki nga xam ne dafa añaan li fi kookee mu añaane ma ngay dolli ko xéewal rek, nee na xolam di gën a jàq, muy gën di am lu ko metti ndax daf ko añaane xéewal ga mu am bëgg mu tàqali ko ak moom. bu yëgee ne xéewal gaa ngay dolli ko nag loolu di gën a xëtt xolam, di gën a metti ci xolam, di ko gën a naqari. lisaa ngir lii itam nee na kamaata surruhoo mooy comme ni nga xam ne rek ni la koy bégloo musibatuhoo musibaam. ki nga xam ne daf ko añaane bu amee musiba mu dal ci kawam da ko koy yéene daal ciy kontaan lool.
lii mooy añaan. añaan nag ku ko def xamoo li nga def nga lu danger lu mat a xam te it xawu ko woon a jar. ndax iñaan ca dëgg-dëgg rek boo ko xoolee mooy jëmmi lii yàlla def ci boppam moo ma neexut. li yàlla def moo ma neexut te nag li yàlla def ku mu neexut wax dëgg yàlla da nga sonn. ndax suñ borom moom fa'aalun limaa yurid dara tënku ko te lu ko soob moom lay def. ndax la soob yàlla ba mu jóg ci coobareem ak kàttanam ak sañ-sañam defal ab jaamam la ko soob loola naqari la metti la nga bëgg mu tàqali ko xéewal yooyu loolu mooy li yàlla def ci boppam carrément rek moom moo ma neexut te loolu nag ku ko def nga lu doy waar loo xam ne seetluwoo ko. te añaane gi daf ko dul jar ndax fi mu ne yow dangaa war a xam ne moom li mu am joxu ko boppam du pexeem du kàttanam du man-manam coobare yàlla rek la. suñ boroom mooy ki nga xam ne moom moo ko jox te yàlla mi ko jox mën na laa jox lu ëpp lim ko jox soo bëggee li mu am ñaan ko sa boroom te def sabab yi nga xam ne moom la doomu aadama war a def ci ay bëgg-bëggam te la ci des nga bàyyee ko sa boroom mën na laa jox ba nga fàtte ko waaye rek wëlbatiku di ko añaane ak bu ko ñàkkee mu neex la loolu mooy li yàlla def ci boppam moom a neexut ndax def bi kenn ko def muy sunu boroom subhanahu wa taala. li yàlla def neexu mën a ku ci dugg doonatul yàgg ka ngay añaane waaye yàgg sa borooma teewul sax am na ci nit ñi yoo xam ne daanaka ñooy kereel seen bopp ak noonoo gu leen nit ñi noonoo ba di leen añaane ndax ñooy bari ak puukarewu ci kaw nit ñi di jaay yoo xam ne daanaka rek jëru ko woon bari tiitar bari puukarewu bari ngistal doy waar ba nit ñi jépp leen di leen añaane lañu am. loolu njuumte lu rëy rëy la ci kii doxin wu mel noonu waaye njuumte la itam ci ki koy iñaane ndax ba tey rek jëru ko woon te ko war a bàyyeeg boromam bi ko jox rek xam ne bu fekkee day puukareewoo day tiitaru ba tey loolu yàlla xam na ko kon loolu ba tey njuumte lay doon ci kii doxee noonu waaye njuumte la it ci ki koy iñaane. añaan ci jikko yu ñaaw yi la waaye garab la goo xam ne bu saxee ci sa ëttu kër waroo koo may muy am ker danga ko war di felet foo toll. la ci jiitu nag mooy na la naqari ci sa bopp nga yëg ni lii waroo koo def ndax yàlla la soob mu def lii coobare yàlla boo ko tiislu nga jàppi ko garab goo xam ne doon na mukk mu am ker waral nga di ko felet rek boo yëgul ne sax nar ngaa iñaane nit dara nga wax ak sa boroom ne ko yàlla daal lii yow la soob nga defal ko diw mii yaa ko jox lii yaa ko may lii yaa ko mënal lii man dama bon rek ndax duma ci dara sa coobare nga jëfe kon ana lan moo ma ci war a ñeel la ba ma jekk di ko añaane kon man baaxuma waaye nag maa ngi lay ñaan rek sama añaane gii ma koy jéeme iñaane bu mu ko lor ci genn anam te bu ma topp itam ci iñaane gi ma ko koy iñaane su ma ko iñaane du tee nanga ko gën a jox bu dee loo koy jox loo koy may su dee loo koy xamal nanga ko gën a xamal bu dee loo koy sañal nanga ko gën a sañal waaw maanaam sa bakkan bi la bëgg yóbbee loolu kalaame ko ci kanamu yàlla waaw wan ko ne dama bon rek ndax li yëllut ci man waaye nag sama iñaan bu mu ko lor mukk te lépp lu ma koy iñaane yow yàlla nanga ko gën a jox te ba ànd ak jàmm ak salaam ak mucc ci moom waaw su ko defee ba da nga toroxal saytaane te yàlla mën na laa dimbali ba sa garab googu sax mën naa dee mën naa dem ba jug fa jikko yi ñaaw yi moom bu nekkee ci ni nit dana xam ne mi ngi fi ndax nit moom damiram du ko jey sa damir moom toujours réalité la lay wax waaye bu fa jógee nga xam ne jug na fi itam rek saa ba dee ba jóg fii da nga yëg ne sa xol bi yooyu yëpp jug na fi lu fay ne bi mu fii ne da nga ko xam bu buddi ko ba set wicc itam da nga ko xam bu dee day nëbboo ko feeñit ba tey rek da nga ko xam waaye jamono bu nekk da nga am ay matuwaay yoo war a jël ngir tàqaliko jikko yu ñaaw yooyu te xam ne moom rek moo dox sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala nga xam ne yooyu jikkoy bakkan la moo tax jikkoy bakkan la fi mu ne iñaan boo demee ci rab yi da ngay fekk rab boo xam ne dundam gépp iñaan la nii morooma mën naa jël dara sax mu dikk xañ ko te amul ci soxla waaye da ko koy iñaane rek bëgg lekk mi ngi ci rab yi maanaam iñaan mi ngi ci rab yi bëgg ak mooy yàlla ci wàllu jigéen ay rab yoo xam ne loolu rek mooy seen tabiya mboolem jikko yu ñaaw yi nga xam ne moo ne ci bakkanu doomu aadama moo nekk ci bàyyi yi dafa séddalikoo ci seen biir rek
waaye jikko bu ci nekk ci nit rek moom mën naa xam jikko boobu rab bi nga xam ne moom mooy tabiaam nga xam ne looloo gën a not ci moom moo xam ne moom jikkoy rab yi la yor fi mu ne nii te war naa xeex ba tàqalikoo jikko ji yooyu fekk ci sa bakkan la ndax jikkoy bakkan la waaye nag da ngay xeex ci ndimbalal yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem ak sayxul mu rabbi bu mat sayxu loolu mën a tàqalikoo ak yow ba nga yëg ne wax dëgg yàlla nag moom nekkatu fi nii su ko defee nga am xol bu féex bu dal doon jaamu bi yàlla bu nangu ay dogalam tey wéy ci ay ndigalam foofu fi ngay amee ak féex akuk dal fi ngay amee bastu bu am solo faa waree nga tàqalikoo jikko yu ñaaw yi mu ne jaxlul adaawati li ahli rushdi bi xayri aq sharhi xaddul xiqdi wax na dëgg nee na jaxlul adaawati def ak noonoo li ahli rushdi ñeel way jub ñi bi xayri aq shara ci lu dul aq sariya xaddul xiqdi mooy dëggi ak coxar nee na noonoo nag sa mbokkum jullit nga jekki di ko noonoo ahlu rushd mooy ñoo xam ne ñu baax lañ duñu ay nit ñi bon ñoo xam ne ak bon a tax nga di leen sib waaye yow yaa am noo mel rek jekki noonoo sa mbokkum jullit moo xam ne deful lenn lu tax nga war a jekki di ko noonoo tegu koy ci àq sariya melut melekaan yi tax sariya dëdd loola ko loolu la ñuy tuddee xeqd mooy ak coxara xeqd nag mooy loo xam ne jaam bi mi ngi koy bëgg di ko wuta am ngay dox digganteem ak mu ñàkk ko bañ koo am bu dee xasat muy kañaan moom da koo am ba pare nga añaane ko bëgg mu ñàkk ko da koo am ba pare nga añaane ko bëgg mu ñàkk ko waaye bu dee xeqd nag lu muy wuta am la ngay dox digganteem ak mu am ko di ko soxare waaw kay maanaam loo xam ne su mbokkum jullit mi ngi koy wut ba koo am nga di ko soxare nga xam ne bunt boo mën a jaar bañ xañ ko sax da nga koy def ngir mu ñàkk ko loolu ba tey baaxut waaw ba tey rek loolu moom ci jikko yi ñaaw yi la bokk jaxlul adaawati li ahli rushdi bi xayri haqi sharhi xaddul xiqdi léeg-léeg nga jekki noonu nit sax ci loo xam ne di ko soxare loo xam ne yow sa njariñ dong la maanaam su ko amoon baa mu xam ko baa mu man ko it yow sa njariñ ma nga ci biir waaye tiwul nga di ko soxare rek di dox ak a wax ngir xañ ko loola xaqiqatul xishi ala ma nuqila ixfauna al uyuba amman jahila wax na dëgg nee na xaqiqatul xish dëgg xish ala ma ci la nga xam ne nuqila tuxal nañ ko ci boroom xam-xam yi ixfauna mooy suñu nëbb al uyuba sikk sa amman ca ka nga xam ne jahila réere na ko am na loo xam ne xish lañ koy woowee te mooy nëbb sikk ci mbir wala ci nit nëbb sikk day am ci mbir day am ci nit te doomu aadama dañ ko sant muy wax dëgg tey seede lum xam ma shahidna illa bima alimna nit tey su fekkoon ne masalan dalay laaj ci mbokkum taalibeem masalan loolu boo demee ci téere fiqi dañ koy jàngale nit su fekkoon ne tey dafay bëgg dugg ci soxna di la laaj gis na yow dëkkandoom nga war nga am ci moom loo xam walay laaj lan nga xam ci moom doyloo ci sa kàddu nga xam ne xalaat yi nga koy bëgg a jox ci moom loolu la nam ma jëfe ndax yow yaa dëkk moom xañ na bu baaxee nga xam su jubee nga xam su jubadee nga xam mu di la laaj loolu soo ca xamee ay sikk yoo ko war a mën a waxtu waxoo ko daal di koy baaxal te fekk ay jikko yu ñaaw ma nga ca moom su boobaa wor nga ndax loolu jamono boobu su boobaa wax ga ngay wax la nga xam ci moom yoon du la ci topp bàkkaarub jëw ndax jógoo rek yow uniquement ngir yàq deram waaye sa mbokkum taalib wala sa mbokkum jullit moo ñëw am yitti ci moom bëgg koo def soxna di la laaj lan nga xam ci moom te yow nag nga xam ci moom lu leer nañ loo xam ne naa tëbli woo ko te xam nga ne loolu boo ko leerloon du ci dugg nga nëbb ko loolu def nga xis nëbb nga nit sikk soo xam ne daf koo réere yaakaaroon ne da nga ko ci wax dëgg nga réeral ko mën naa am itam ci jigéen joo xam ne góor moo dikk di ko bëgg koo def borom kër moom it mu bëgg a xam kii ko bëgg a takk lan mooy ay jikkoom ak moom luy doxalinam tax mu dikk yow it di la ko laaj
ne la diw def fee ñëwoon doon wax kàddu yi mbëggeel jëm ci ñun te xam nga man miinuma ko te gis naa ne yéen a dëkk may laaj ndax loo xam ci moom su boobaa itam bu fekkee nga xam ci moom ay safaan yoo xam ne yu la leer la foogoo ko rek da nga koo xam ba noppi nga nëbb ko daal di ko koy baaxalal su boobaa itam def nga xës ci sa digganteeg moom nëbb nga ko loo xam ne daf ko réere woon te la cee doyloo woon ba laaj la daka noonu itam su fekkoon ne dalaa laaj nga xam ci moom jikko yu baax yu rafet yoo war a mën a wax ba noppi nga nëbb ko ngir iñaane waa ji ngir mu jot ci soxna si tax nga wax ci soxna si lu bokkut ak la nga xam ca moom ba tax soxna si génn ca rejeté waa ji te fekk waa ji yow sax jikko yi nga ko waxal ci soxna si di jikkoom loolu def nga xis te def nga lu ko romb itam ndax léegi jëw nga waa ji waxal nga ko lu bon te mboolem la nga ko waxal nekkul ci moom yow rambaaj nga jëw nga xëcc nga war nga ndaw si ci nëbb gi nga ko nëbb dëgg gi muy baax gi nekk ci góor gi te waxoo ko rambaaj nga ko mooy jaxase nga ko ndaw si ba mu doyal ci jëw nga ko ndax waxal nga ko lu ñaaw te du dëgg te fa nga ko waxee nekku fa loolu ko def xamal ne def nga lu garaaw àdduna li ci biiram def nga ko kon yooyu mat di bàyyi xel ndax foofu buñ la laajee charia daf laa may nga sañ a leeral la nga ca xam kon bu dee lu baax wax ko bu dee ab safaana wax ko bu dee ci wàllu mbiri àdduna itam noonu la ngay jaay dara sikk am ca ba noppi nanguwoo koo leeral téléphone boo xam ne batterie bi daa gaaw a wàcc nga nëbb ko wala batterie bi nu mu def nga ko yii batterie bi kay moom ak a mën a yàgg te fekk da ngay wax rek buy yendu rek di wàcc nga nëbb ko loolu ngir xam ne yow loolu moom balaa egg ci di ko xam ngeen tàqali ko xanaa kon jëppoon ne beneen daje am na boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam lay doon kon kay téléphone boo xam ne batterie bi daa gaaw a wàcc wala du am réseau am na tawati biir yoo xam ne borom du ko daal di mën a xam loolu daa bari ci xeeti marchandise yi ñuy jaay da ciy bari loo xam ne léegi sikk si ci am daar fi ngeen taxaw di jëflante du mën a feeñ te yow xam nga ko te nanguwoo koo leeral waaye bàyyi nga xel ne yow bala koy xam fekk dem nga sa yoon rek loolu gàtt xel la ndax yàlla moom yëg na la gis na la te ëllëg da ngeen daje te dana leen àtte ci loolu kon tam loolu mat a bàyyi xel la li ngay jaay am gim am sikk teewul nga sañ koo jaay waaye su boobaa na nga wax ne li may jaay nangam ak nangam sikk na ci ndax kiy jënd moom su bëggee du tee mën naa jënd du ko tee jënd ndax mën naa jënd ba noppi ndax am na xalaat ya muy jaar moom ba defar ko bu dee lu ñuy defar la waaye su boobaa du ca war a man nag prix ba nga doon séentu dëgg-dëgg waaye teewul loolu bu waa moo gën li may jaay kat am na sikk sangam ak sikk sangam teewul na ku bëgg ma jaay la nga xam ne kiy jënd moom xam na li ci sikk bàyyi na xel ne loolu dana ko mën a defar teewul mu mën koo soxla man a waxaane yow jënd ko kon xëcc daal ci gàttal mooy nëbb ayib ji nekk ci mbir loolu ci jëf yu ñaaw yi ci la bokk qad kaana ayba diini xiina asala aw dunyawiyan kaana fii ma usjila ni ma ko séddalee ci ñaari anam yooyu la wax ne xadd kaana moo xam nekk na ayba diini di sikkus diine di ayib yu aju ci wàllu nit ak nit comme yi ma doon leeral ci njëlbeen gi lool léegi xiina asala ci waxtu wa mu amee aw dunyawiyan wala tam muy mbirum àdduna mel ne jëflante yi àdduna yi ci wàllu jënd ak njaay ak yu mel noonu moo tax ma ne aw kaana wala mu nekk dunyawiyan di mbirum àdduna fii maa ci la nga xam ne us ji la joyeleef na ko romb naa sax fi ma war a yëkkatee jotaay bi waaye insha allahu taala danañ ci dellusiwaat waa kay jërë ngeen jëf